loolu mooy tax dem ci mbooloo kese noonu te amuloo garantie wóorul. ndax onde yooyu nga dul xam fu mu toll. bi ci des mooy dinañ ko tudd mais longueur d'onde yi foofu la problème bi gën a posé wu parce que moo indi woon coow yonent yàlla Daawud ak Suleymaan. parce que Daoud moo jur Suleymaan ñoo bokk sax ci onde yu ñuy émettre mais seeni longueur d'onde bokkul. looloo tax fa fahamnaaha Suleymaan wa kullan aataynaa hukman wa ilman. bi ñu demee ba Suleymaan di dégg lu Daawuda déggul Daawuda mënu ko woon muñ mu soppi affaire ba xuloo ba yegg na ci wax yonent yàlla Suleymaan ni ko xaalis bi fi nekkoon yépp foye nga ko ndax sa coro yi. xoolal lu toll noonu ku dey ni Suleymaan bàyyam bi ko jur di ko wax ni ko xaalis bi fi nekkoon yépp foye nga ko ndax sa coro yi. te bi mu koy wax loolu booba Suleymaan mu ngi yëg ni baayam Daawud tëdd na ak doomam. te mu am lu mu rus tax waxu ko ko.